Bonsoir, salaamaaleykum sama gars dalee ak jàmm seen Ndiaye la pro votre chaîne de technologie tey dañu leen indi benn astuce bu am solo pour na ngeen ba si ba liberté espace mémoire faa nga supprimer application faa nga supprimer vidéo moom la ñu bëgg a expliquer tey ji moom la ñu indi fas yéene tey ji pour na ngeen ba liberté espace mémoire ba mu ama espace te doo supprimer benn application doo supprimer vidéo wala son. sama gars yi nag avant loolu nag képp ko xam ne abonné ko na nga abonné like la vidéo maximum de partage bës leen bouton s'abonner bi ak sa cloche notification bi ngir vidéo buñ dugal ngeen bokk ci njëkk a jot let's go ñu wandeel après da ngay ñëw ni ci sa paramètre nga ñëw fii ñëw defal stockage li may wax stockage bi après nga cliquer ko boo ñëwee gis nga ko dama lay wan sama mémoire fi mu toll rek avant ma koy kii fii nii boo ñëwee gis nga sama mémoire mi ngi toll ci 88%. ma leen bëgg wax preuve laa leen bëgg wax mi ci 88%. après dañuy génn après dañuy ñëw fii da ngay ñëw fii ñu defal application da ngay ñëw fii ñu defal application am sax fii ñu defal application et notification application bi après nga bës ko. nga cliquer nga xaamu ñëw après nga ñëw nga affiché tous les applications nga xaw mu recherche ñëw xaaral mu recherche ñëw dafa xaw a yokk après bu application yëpp ñëwee nii da nga dugg benn par benn man dama ko tàmbalee ci suuf. après nga ñëw nga bës application soo bësee application bi da ngay yóbbu ba fii ñëw defal stockage nga yaa koy cliquer boo ko cliquer nga ñëw fee côté bi sa côté droite fii ñëw defar effacer le cache après nga cliquer ko boo cliquer après nga bàyyi gis nga cache bi islamique zéro mot gis nga zéro effacé wala après nga génnaat ñëwaat ci beneen application bi fa ñu ñëwaat YouTube après ñu ibbi stockage après gis nga ko cache bi mi ngi ci 183 mots la jël ci suñu mémoire dañu bës effacer le cache après nga bàyyi après nga bës effacer nga bàyyi yéen daal da ngay bës effacer mu lànk après nga bës après ñu ni zéro b zéro mot la def ci bi après nga génnaat ñëwaat ci yeneen application après nga noonu nga ko toppee benn pap benn bam egg après ñëw ci xandeer bi après ñu bës stockage encore gis nga mel ni 10,94 mots la jël ci suñu espace de mémoire après ñu bës effacer la case après gis nga def na zéro instant bi vidé nañ ko après ñu génnaat ñëwaat ci WhatsApp ñëwaat stockage encore ba léegi après ñëwaat gis nga ko bi jël na 19,67 mots ci suñu espace de mémoire après ñu jël effacer la case après ñu génnaat ñëwaat ci deuxième WhatsApp bi après ñu dugg ci deuxième WhatsApp bi cliquer le deuxième WhatsApp bi après ñu ñëw stockage encore après nga ñëw gis nga bi moom lu ñu jël bëriwul 4,20 mots après nga bës effacer les cases effacer na zéro la ba encore ba léegi après ñu génnaat ñëwaat ci Wave application bi topp nga topp benn par benn après ñu ñëw gis nga comme léegi bii jël 5,55 mots lu ñu jël bëriwul après ñëw jëf effacer le cache après ñu ñëwaat donc tout après benn problème comme noonu rek dañ koy supprimer après nga ñëwaat ci TikTok après ñëw stockage bi jël na 30,78 mots de la cache après ñëw ba effacer la cache après nga retourné waat après ñu ñëwaat kër moom jël ñu koy kii bu ne xam nga jël ci téléphone bi war ngay composé numéro tamit nga ñëwaat nga jël la stockage bi jël na 307 cas
suñu espace de mémoire après ñu jëlaat dañ jël effacer la cache du ci yàq dara nag dañoo di yàq la ci mémoire bi ci application yi après ñëw ci VPN après ñëw stockage encore ñëw effacer la cache VPN bi jël na 1,26 mots fii lañ jël barut après ñu génnaat effacer nañ ko daa mu soo topp rek benn par benn boobu ba muy egg après ñu ñëwaat ci pixel lab bi ñu xool ba xam li lañ jël wér na après ñu jël stockage donc bi 2,03 mots après lu moo jël effacer la cache encore après ñu génnaat nii ñëwaat dans les pixels après ñu xool ñu ñëwaat yi nga xam ni 109,MB 109 moo la jël 109 moo la jël bii dañ koy effacer am tamit encore ñu bàyyi après ñu génnaat ñu ñëw ji ba neex nga ñëw ci Google Photo ñu xool Google Photo ba xam jël na dara moom jël na 15,91 mots après dañ koy effacer encore effacer la cache vider la cache xaw ñu génn après ñu ñëw danañ ñëw fii ci message bi bu la neexee la ñu xool stockage la bi lim jël ba 5,31 mots après ñu bës effacer la cache mu effacé wu 0 après ñu ñëw ci Facebook ñu xool après ñu stockage ñu xool bi ñëwee stockage après ñu xool gis nga bii jël na 131 mots la jël ci stockage bi après ni ñuy jël effacer la cache encore moom tamit boo ko bësee benn demut da koy bësaat boo ko bësaat si ñaaroon demut ko bësaat ko ba muy ñett nga bësaat ko boobu rek nga xam ba mu ñettee mu après mu ko def après ñu génn ñu ñëw ci ban Kind Master bi ñu ñëw ci benn application encore bi après ñëw après nga ñëw fii ba ñëwaat nga xam ne effacer la cache après bi yem 1,64 mots après ñu effacer la cache boobu moo ñu jëloon moo tax mu gaaw effacé wu après ñu ci Play Store nag donc après ñu ñëw ci stockage nga ñëw fii ñu def nga mi jël na 4,19 mots après lañu jël effacer la cache ndax xam nga application boo ëpp looy connecté boo ëpp looy dugg di connecté di vérifier di connecté application boo ëpp looy dugg rek mu ëpp lu muy jël ci ay mots après génn na ci kii dañuy dem ci email ñu xool email boo xam ne dafa am ñu xool email après email moom 53 673 KO kii li mu jël bëriwul am dara dañ jël effacé nekk effacé rek pour libérer ko après ma xool bii ma jëloon email bii ma Google bii ma jëloon ba xam Google bi li mu jël ci bëri na 41,44 mots après ndax li ma ci dugg lu ñu ci connecté bu bëri après ma jël effacer les caches après mu ñëw ci stat kii fichier de kii nii dossier de mémoire bi après questionnaire de vérifier après ma ñëw ma xool ba xam bii li mu jël ba 373 cas li mu ci dugg bëriwul après nga ñëw après ma ñëw ci contact ma ñuy contact après ma bës stockage encore ba léegi ñëw 299 ko bi li mu jël bëriwul li mu ci dugg bëriwul ma ñëw effacer après ma ñëwaat ma génnaat dañuy génnaat après ñuy ñëwaat ci encore ci beneen domaine ba léegi comme noonu lañ ko toppee nii noonu lañ ko wan benn pot benn ba kii bi egg ñu ko toppee bii Google Chrome bi jël na 211 mots sama 211 mots bii ma ëpp lu ma jël ndax bii ma ëpp lu ma ciy dugg après ma daal di bës effacer la cache bësaat mais troisième fois ndax ba li mu jël dafa bëri soo ko refaire doo ko effacer après bu fekkee li mu jël dafa bëri faaw mu def ko 3 fois ndax li ma ci dugg moo bëri après ñu ñëw ci beneen application bi topp encore moom tamit après gi nga bii nii jël na 22,17 mots yi nañ jël boo bëriwul ne après ñu bës effacer la cache mun nga effacer fer nga wul daal gaaw na effacer ndax li mu jël bëriwul après ñu ñëw ci
calculateur après ma xool kii jël na sa phase courant li may dugg bëriwul li may calculer bëriwul après ñu ñëw effacé encore effacé ma ci la gaaw après ma ñëw ci bii bi yi moom dugg ma ci ma ñëw ci bés ko après ma xool stockage bés ko mi ci 24,8 moom ndax mi ci dugg esa ma dugg ci lu bëri après moom ma effacé la gaz après ñu effacé moom après mu ñëwaat ci appareil photo bi mu ñëw stockage appareil photo bi ñu ba 166 ko nan ma ci dugg bëriwul après mu effacé dañu après mu ñëw ci Uganda bi fii nii moo ci calendrier bi après ma xool après calendrier bi moo amul dara ndax li ma ci dugg du ma ci dugg vidéo naa def mu dugg après kon sama gars yi mu ñëw ma ñu delluwaat rek ma wataan leen xam nga 88 lañ fi bàyyi woon après ci FM Noir ba dañ ñëwaat FM Noir après ñu ñëw ñu dugg ci FM Noir après ñu vérifié gis nga xam nga wàññi waan naa ci lu bëri saa bi xaaral ma resaase gis nga xaaral bi resaase ba lii resaase ba jàll ba jeex après ñu bës nettoyé 831 moom génn nañ ko ci après ñu bës recharge après ñu génn après ñëw gën nañ ci 831 moom instant bi ñu ngi ci 84% instant bi 88% ñu ko sàmmi ci 84% mi ngi wàññeeku noonu koy def rek ko sama gars yi loolu leen indi loon ak boolu ñu dina jox di ci yeneen vidéo jàmm ci yéen sama gars yi